andalus waye ba ca leneen duggé ñu commencé xëccio ca lañ leen daxé wat ñu déllu fa jogé won ca la l'islam tambalé di am problème bu neugé ci suñu yoon wi bi fi sëriñ bi jogé sëriñ Modou Mustapha téyé lepp kenn ku ne xam nga né jumaay tuwa ni ko sëriñ bi fonké won sëriñ Modou Mustapha bi ngi ko rëddé amna ci mag ñi ñu doon wax naan Modou Mustapha day da xamul ciment ak doj ndax lii mu rëdd ku ko bëggoonal door door rek da nga am du sotti waaye nag booba xam na pas-pasu mourid yi ak benn mourid yi tubaab bi indi ci gàllankoor bu nekk raay bi mooy indi matériel bi donc il faut ñu am raay Serigne Modou Mustapha sant ko mourid yi mourid yi futti ko indi raay bi yu ci bari sax tubaab bi bu ko daan nangul Serigne Modou Mustapha day def na du ko man moo tax bu ko wax bi ngi mel ne xale bu ne la maanaam papa mayma bërigo bi rek nga la koy jël jàpp ne du koy yëkkati waaye moom xamoon na pas-pasu mourid yi xamoon na benn mourid yi jamono yañ nekkee benn luñ song daan ko waaye heure bu taqalikoo dikkee lépp loo xam ne song nañu man nañoo daan kon nag benn boobu lañ ci insisté te bàyyi wax ji ak woote bi Serigne Cheikh Oumar dana ci dugg léegi li ëpp ci suñ jamono yi tey jii mooy ku ne yëg sa bopp sama classe yëpp ku ci mokkal benn xasaay wala nga tëdd guddi gétu gis ku son bu meex nga ne sëñ bi feeñu na ma beru di woote lu kenn xamul waaye man dama ne loolu amul solo du ma ne yebb ñalay topp di la gëm te bàyyi fi référence yu mel ne sëñ Mbacke Moussa bàyyi fi référence yu mel ne sëñ Issa Diène bàyyi fi référence yu mel ne sëñ Massamba wëlbatiku di dégg say wax bàyyi fi mbindam Serigne Touba man ñooñu laa yebb kon nañu dellu te xam ne l'islam dong nga fi nekk moom la Serigne Touba doon woote Serigne Touba dong nga fi nekk leneen nekk lim jëf moo ko jëf ci loxoom bi tuuti moo ko ñaan boromam moom la ko boromam may kenn ku ci nekk da li cee sedd ngir nga mos ci xéwal kon duñ ci dara buñ àndandoo delloo lépp sëriñ bi nag dootuñ xëccoo leneen feeg ñi ngi xëccoo wala ñuy gis ci mbir suñu bopp rek def des nañoo jox joxe dese nañoo jox si bopp sëriñ te wax làmmiñ dafa dansé ba yonent bi nee na bari na ëllëg ku dugg sawar boo ko laajee lu la dugal fii lox làmmiñ lay joxe kon làmmiñ ci li gën a garaw la moo tax yonent bi ne al muslimu julli dëgg man salimal muslimo na mi ñeddi wali salim mooy koo xam ne julli ji dañoo mucc ci sa loxo mucc ci saw ay mucc ci saw làmmiñ nit ki nag loo bon war ngaa dimbale nit ñi fexe ba yow duñ loolu ci yow loolu c' est très important bu kenn ku ne defaroon sa bopp ba kenn gaañu ci sa loxo kenn du gaañu ci sa làmmiñ jamono bay Serigne Cheikh Oumar bennoo googu nga xam ne moom la l'islam bëgg Serigne Touba andi ko Serigne Modou Mustapha andi ko ci yoon bi Serigne Fallou daal ko dund Serigne Khalifa bu fi jaar moom nga daan dund parce que ni ñu ko waxee léegi ku ci masaan gis sa morom ak Serigne nga koy jàpp nan la ñuy defee ba maintenir ko su fekkee ne dafa am lu ci ñàkk nan la ñuy def ba garde ko بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم واقتدى بهديهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين jërëjëf ñu ngi leen di sant ci wax yu am solo yi ngeen fi wax te lépp rek mu am finalité ndax liñ ci jublu objectif bi rek mooy gën a nafarante ak taalibe yi soññanteeg ñoom ci waaye du dool loo xamante ne bu doonoon dañoo ñëw rek tànn wax ci may seen jubaay yi nga xam ne mi ngi ne gaañ dem nit ñu kontaan bég kooku ba tey naa ne lu am jariñ la waaye bu ñu waxtaanee yu mel nii di ko tànn pour lu ñu war a mën a roy ngir man cee jariñu man ko appliqué ci dund gi nga xamante ne bi moom la ñu dund moo tax moo tax borom xam-xam yi ku ne rek panel di wax kenn ku ne di joxe sa xalaat waaye nag lépp dañu xam ne lu ñuy war a diglu la ngir di ci jéem a mën a jariñu ngir di ci jéem a mën a soppiku mën a soppi comportement yi ndax kenn ku ne xam na ne bu ngeen nekkee fii tey doon kenn ci mboolom Serigne Touba yi comme ni ñu koy waxee toujours di ko wax nit ki buy jóg te amul objectif wala mu
am objectif waye manam tium na ci objectif bi manam dafa you know misunderstand manam dafa tromper ci objectif am ndax kenn ko ne xamna ne li ëpp ci ñi ñëw fi ñu ci bari dañoo défé né dañoo ñëw ngir régler seen problème yo xamanté bi manam ki économique purement économique gis nga say morom wala say nit di dimbali seen njabot ñi ngi tabax seen kër ñi ngi dimbali seen yow xeyna am nga sax lo japp ñen ñi amuñu japp dem pour di améliorer seen condition amna ñu bari ño xamné lool mo leen pousser ci li nga xamanté bi donc mo immigration mais ni ko niñ ko waxe tout seigne bi du ko waxe non ñun wa keur seigne touba buñ yaakaré né ñew ngir fajj xif ak mar kep delu mo ñu andi ci al bi perte nañ dañu wara xalaat né ñun ñen lañ ci missionnaire seigne touba ñaan gim ñaan liggéey bim sumbu wax né dina ag fu né yow boy jog da nga wara yëk ci sa responsabilité wala bo joggé bo nepp te yegoko ñu wax ak yow nga def ko ci sa xel xamne da nga bok ci ñenn ñay wara jotli yoonu seigne touba wo légui nak kan moy wara jotli yoonu seigne touba ndax n'importe qui man na jotli seigne touba kon nit ki bu yegge d'abord lolu ca bamuy jog xam ko soralé ko koku dina am nanen nu muy comporté wo dina am lu muy yegg mais bu joggé défé né nit ñi dañoo jog mu jog nit ñi dañoo xif mar di faji xif mu jog koku du yegg sens de responsabilité bi nga xamanteni bi mom la wara yegg te ken natablu ne seigne touba ganaw ñaan na yow lim ñaan lepp yalla may na ko ko kon nit ki dafa wara gem japp ne lay don ndam ci mom lay don réussite ci mom moy mu bok ci kenn ci ñaan seigne touba yu dina ko ci ñom donc d'abord lolu buñ ko jëlé ba tek ko fe dinañ mëna sam suñu comportement té itam bu ken faté ne ci l'islam li mel nonu manam amone na fam amé won moy julit yi ñew nañ doon lim bu neew am pass pass bu xoot bu yaatu dem dajé ñi nga xamanteni bi ñoy yéfëri ci badar gannaaw buñu leen sonalé def leen lañ leen def de nga dara yëkëtu leen lur yalla ñu am ci ñom ndam lo xamanteni bi manam ba légui dañ koy bind di ci waxtaan ci histoire waye ñu tek ci tuuti lanen duguleen bañ ci dugalé ludul lola lola moy lan moy moy ndigal moy manam bayyi recommandation yi nga xamanteni mom leen ti waxone kon ñaar yoon ci uhud ak ci fi nga xamanteni bi moy khandakh kon lolu gis nañ ne digënde bu neew seen situation sensé na ndax la leen mayon ñu gagné ci badar mo leen xagn manam ñu am ndam ci uhud dedet ndax la leen ko mayon da la ko mën tuta may dedet lolu ma leen ko may mais ñom ñoo changé ñom ci bopam la leen yobbu won ñu xam ko dañoo ñew dugal ci lo xamantene bi xet nañ digal ndax yoonte bi mo leen wax defuñ ko yalla di leen won encore ne leen lu mission bi reuy lu may gi yaatu dafa am ay conditions dafa am ay règles yoy nak ku ci bok manam nosu ci nga bok ko xamantene bi nak manam xet nga ko ak la nga defé ne mo la taxaju lum reuy ndegam ci bir ay mbolo yoonte bi nek fa mu gagné barki demb ñëwaat ñu gañ ko ray ci sahaba yi ba am sa ñu ray ko kon loola da ngeen xamne bokku ci wagga seigne touba tam bo mel na nga wara mel comporté wo da nga wara comporté wo japp la nga wara japp ko itam yow dalay wourné musiba man la dugg ndax dañ koy wax bu ñëk jakkay ay saket la won ban ak bant waye ngëm béton la won mais légui ñu dëkk ci jamono jo xamanteni bi légui contraire mo am jakkay béton ay étanche de nga marbu waye ngëm pass pass nek deugrayu saket kon lolu bu seigne touba ñaané né amna ño xamanteni né ñi dina wax ak ñom ci seen kër té kenn ko né xamna né lu muy wax ak ñom ci waxi ndam lay doon nit ki bu joggé défé né bokku na ci lola kon warna xalaataat bu démé ba am ay problème ay juyolo am ay féwolo am kon raxna ci yeuf bopam yoy kon ko seigne bi waxe moy wonane li wax lepp duma ci jaarat borom xam xam yi wax nañ ko waye julli yalla dafa wax ci alquran ne inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar julli da fay tey nit ki day dox digeunte nit ki ak lu bon julli day dox digeunte nit ki ak safan ba waye amna ño xamanteni bi ño dakh julli kata te
lu bon duñ ci bayyi dara est ce que ñoñu julli mo mënul lool dedet ñom ci ñom la ñom ño wara sét ndax lutax ñom seen julli waru leena lutax ñom seen julli jëriñu leen da gannaaw yalla lim wax deug la seigne touba lim ñaan deug la yalla may nako ko kon dem bo bokke ci nek talib seigne touba ñaan yalla musulal ko ay nono ak ay feewolo ak xajjalo ay talibem kon ku ne talib seigne touba la ba nopi feewolo ak xajjalo ne ci sa bir yow ya war sérsu bob ndax seigne touba mom lim ñaan yalla may nako kon ñun ñoo war sé ndax ku ne xamna yoon tasawuf tahliya khabla tahliya da ngay dindi la ñaaw da ngay dindi la bon da ngay dindi la awul yoon da ngay dindi la normalu duggal la nga xamanteni mo set mo sel mo taxone seigne touba tan ak tarbiya manam bim tanone muy lan muy pratique ak théorie kenn ko do mu set la nga xamanteni mo depp ak yow mu def ko kon tay ñun buñ ñëwé né ay talibé seigne touba lañ amna fu mako waxé Johannesburg kenn ku ne xamna né ñoo dem ay problème lañ amone dama leen né buñ démé ci waxtu wo xamanteni touba bi seen xam xam mayna leen ñu dem comme ñun niñ ko xabé ba xaj dina ambal mous deeng nga té duñ xex diko yor diko yar touba bi mëne lolu seigne touba ñaan gi ñaan né yalla dindi na ak mbagnanté ak nono ak féwol ci sama talibé kon naka la nit di mëna wax né talibé seigne touba la paré té do bëgg sama morom talibé naka lay nit ki seigne touba lim ñaan yalla dindi ko reuy ci ay talibé bu ko seigne touba ñaané yalla may nako ko kon talibé bo xamanteni bi reuy dañu ci yow kon ya war sirat sa bop yow nga sobo ci seigne touba naka la kon bu jamono soppi ko ñu ñew fi nek fi nga xamanteni bi moy rew yu sori yu avancé yi buñ delo wax suñu xel ci lañu yëkëti amna doxale ni bari yo xamanteni bi lol koku duñ ko doxale li seigne abdou salam ñam di juñu ñep ñu ko doon wër mais day principe bo xamanteni bi ci l'islam la am al ithar moy lan moy prédilection moy lan moy su lu ben lu bax doonon ben nga yene ko sa morom lolu yuhibuna man hajara ilayhim wa yasiruna ala anfusihim walau kana bim khasasa lolu moy lan moy la prédilection moy nit ki su lu bax doonon ben nga yene ko ndax ben julit gën na yeyo talib seigne touba ci nga jikewo li nga xamanteni bi moy prédilection al ithar yalla wax ko ci alquran tagge ko sahaba yi kon ku ci genn ya ci genn sa bop kon señ bi nañ len setan sun bop mbir mi buñu señ touba kep taxé jog def lu bax kep tax ñoo jog buñ continuer di am ay problème sun bir war nañu setan sun bop war nañu setan sun bop parce que señ touba lam ñaan yalla may nako ko lam def gis nañ ko dafa liggey ba am lu kenn amul comme ni makay waxe toujours nit ki bu ne talibé señ touba la bu la nexe nga yëkëti sa loxo ne man ma fi gën serigne war nga mëna yëkëti benen loxo bi ne man may talib bi fi gën seigne touba dafa liggéey seigne touba ba muy volontaire di jël la nga xamanteni bi moy daram ba diko sanni ci geejgi neena gëm yalla te lolo waccion nako koko lolo wax seigne touba l'excellence lay wut ba muy jog di liggéey mëno na baña dem ndax li gaay bax yi am nañ ko kon ñun buñ doone talib seigne touba dañu wara roy ci li nga xamanteni bi moy l'excellence l'excellence moy lan nga baña tamu la bax waye dusul ngay sakku lu gën te buñ changer suñu mentalité donc on va rater le train de développement moy lan moy dinañ nek fi dem sonu joggé fa dikat suñu deuxième génération troisième génération ñew gis duñ am ben exemple bu mel roy ci ñun bu xëccio xiro ngaayo fuñ changer kenn mu tass fuñ wax nangam nangam ki def li ki am comportement bi kon lolu li nga xamanteni bi mom la seigne mamour di wax toujours fum dem neena bokku ci seigne touba du pouvoir du privilège responsabilité la responsabilité bobu nak moy nit ki dafa wara di xalat lako taxa jog su ko xamul wala demul ba ca yag mu fateliko ko and ak mom japp ne dafa wara don kenn ci missionnaire seigne touba lola du ko ndax nit ki meuno xey xalat ne yow am nga devoir bo xamanteni mi ngi sa dox muy lan muy jotli message seigne touba bi ñu gis la ngay jëlé fi jambo inna allaha tayyibun la yaqbalu tayyiba nit ki muñ ta wax ne dafa wara participer ci li nga xamanteni moy mission seigne touba bi de nga di mel no xamanteni bi ku ko gis manam foñ bañ la nga xamanteni mom la nek nit ki muñ ta wax ne dafa nek mission bo xamanteni bi missionnaire bo xamanteni bi da fay don ndawul seigne touba ba paré di wor mbaamuy sacc mbaamuy jëfëndiko lo xamanteni bi yalla bëgg ko lolu nit ki dafa wara xam lepp
toujours muy andok objectif julli buñ lay wax ne la da nga wara xam farata ak